ndànk yaay booy sama xarit ay si jàmm. yow looy wut sama kër yow papa yow tax nga ma xas na fi bay guddi tax nga ma xas na fi bay bëccëg naan ko génn télé ak wax rajo warta tax ngay wor papa papa sab nawle la ma jël la def la ne doom ju ma jur ci biir kër gi nga dikk ci kër gi fekk na fi mbay di def directam nga osé bay bëgg a dee di ko yàq tax fan sam yeeg ñépp di ko xas ci Facebook bi Instagram ak lu ne ñu di ko wax pour lan la yow papa yaa bon mais yaay xaaral ma expliqué. amoo loo may expliqué man ku toroxal sama ku bëgg a toroxal sama doom ku ne ma toroxal la te naa la toroxal ba nga ne tott ba àddina bi yëpp xam ko yow yaa bon yaa yées yaa sew yaa bon dama ne ci biti laa wax xaaral ma expliqué. dama ne ci biti ci biti waaw kay réunion bi nag mën naa ko sàkkoo ndax ku kër moom ku cay dugg tey dox jàmm ca buntu ba ngay jaar te buntu bi mooy seen kilifa mooy seen papa ji toog ah ki ne si yow lay njëkk naam Aïda Samb moo la jël jox la ki nga xam ne mooy Nafi war na parce que ñoom ñaar ñoo bokk waaye nag man li ma bëgg mooy régler di xool fi nga war a xool toog fi nga war a toog xam yaay kan ndax dégg nga ma. d'accord papa dégg naa. ah jërëjëf deuxième bi mooy Ibrahima parce que yow li mu fi nekkee yëpp man dégg naa ko doxaan fat ay xale yu jigéen di làng say làng feres léeg-léeg nga jënd sa tool wala sa màdd ngeen jàmbu di seexalante day dakk bëgg naa daal ngeen xam ne góor dugg na ci biir kër gi désormais lépp lu nit doon def ci reewandeek wala ñaawteef na ko teg ci suuf te xam ne kilifaan ci kër gi bref troisième ku ko moom sama cappali seen waajur bu jigéen sama bonbon kër ga di toj aana yow li la desee mooy jàpp julli yor sa kurus ñaanal sa njaboot bëggatuma gis foo duggee ci waañ wi naan da ngay togg di jox benn korosaar wala benn mandaari wala benn fas muy lekk ndax dégg nga ma. ah bu ma ko mënee am de moo may gën a. bul ne bu ma ko mënee am ndax danga koy am ndax kilifaan ci kër gi. troisième bi mooy wala quatrième parce que maa ngi woon si troisième quatrième bi mooy Nafi moom li may wax lépp kon moo tëdd ni jàpp boppam. ah yëgul sax la yaa ngi wax nag. da ko yëg waaye yow li ñu wax yëpp yaa ngi bànk dugal lii mooy jeex man ni tegal téléphone bi te wax ak man yow non. asalaamaaleykum. lii mooy jeex laa wax parce que mënu ñoo wax waaw yow daa réew nag yow réew nga de yow laay waxal na fi dugal nga déglu li ni wax maa ngi lay ma ne yow yaay taaw xale yi yaa leen war a wan exemple bu tax ñu nekk nii absolument. mais tëdd ba 11h midi 1h tëdd ba sa mëta tàng jër loolu amatul ci kër gi bëgguma nga tëdd yer sawtaat toll nu la neex réew jël sa waajur bu jigéen def ko morom duma ko d'accord bi si topp mooy seen baay su meloon na mu war a mel def na lu ne ci réew bi d'accord simbu na la muy simbu daw dem état li amul këyit sa yaay ñaan baat mais am na si keneen toi kenn ku nekk yaay xool li la arrangé nga def ko dëggam bi ah mais bu tax ngay réew ñuy wax nga jël sa téléphone naan da ngay vocal ak di jaay réewale day jeex de góor nee na sarax ci biir kër gi de te caaxaan doo du ko fi génn de ndax dégg ngeen bu baax wax ji
dama bëgg nga nekk nit mais jël sa néeg meublé def sa armoire def sa lal teg sa frigo léeg-léeg nga enterré say baara ñu ndeeg say ponkal yoo xam ne tekkiwul dara dama ko d'accord de là je ne suis pas d'accord ah mais nit day yaru xam leen ne am ngeen kilifa gu mat kilifa ci biir kër gi man reewa ne jërumaa jaay ndax dama reew ah nit day yaru jox seen ñi mu ko war a jox ah amoo leen lu dul maag seen yaay bii wala ma ne ko amoo leen lu dul maag seen yaay mais ñun bariwuñ man la seen yaay yow ak kee bariwuñ kër gi war naa mën a neex réew man dama réew parce que ancien militaire la dama réewoon bref dinaa leen dimbalee benn secret man réew naa fi bañ jëlee ma fi yóbbu ma Brésil yóbbu ma hôpital Brésil ñu xool ma ne man kii mënuñu koo faj dañoo obligé dugal ma biir Amérique kon maa réew keroog ba ma ñëwee médecin bi da doon jooy ndax lan xool na ma làkk-làkk man na lisin génn mel yoo bari góor moo mel maa mel xaala ma sigg xool ko mu jooy na ma mënu ma laa faj ndax réewale gi dafa jax soog sa deret kon xanaa maa réew séeri kon lu may jaay réew lii lu koy fay bi si topp mooy yow sa garab xam naa ko mooy dagg sama yaru caxat di la ñuus di wëlbati matin midi soir mooy c'est comprimé looloo lay faj yow di tàllal sa nara ba kër gi yépp xam ne maa ngi tàllal sa nara What the fuck, man? mooy say ñuus nag Ok. mooy say ñuus meen waaw yow bon amour maa wax di jum la waaw salaamaaleykum. kontaan naa ci yow. bëgg naa xam yow la kan. loolu ngay laaj waaw dans tout ça. kii xanaa dafa gëlëm si mu ndaanaan doo ko dégg soldat deuxième classe Matelekil 11 44 22 Bartolo commando simu fi sa séeri yaay xanaa xew bu merci beaucoup. mën naa moom loo gis kontaan. jërëjëf sëñ bi. nga ne yaay suñu papa ah. te kon neexal li wax papa papa ok c'est vrai. xaw ma sax lan laa la war a wax exact en tout cas li ma la mën a wax mooy bravo jël nga ndam bi yow mu mat nga kilifa. jërëjëf lii laa doon xaar merci beaucoup maa ngi lay félicité bu baax. jërëjëf nga ne yow yaay Sémou. soldat deuxième classe Matelekil 11 44 22 Bartolo commando seen séeri yaay merci beaucoup. ah booy ci benn point rek laa lay tontu. mooy dangaa laal ko war a laal. nga ne suñu bàyyi dafa simb ba daw dem Italie. amul këyit tout récemment sama anniversaire dagg na bii yow. dañ koo confirmé fi mu toll nii. ok confirmé bee tax lii waaye nag dañ kaa confirmé. du génn. du génn waa d'accord. bu sa yaay ñaanee baat war na. waaye jaayante na. ci benn point rek laa lay ñëw tontu. mooy dangaa tudd gor. dangaa tudd jàmbaar. dangaa tudd gaynde. dangaa tudd ku am fit. ku am jom. Yaali Kumba Faye Ndiaye gawle mi des gàddaay ba Silma ba Tor Ndiaye. sama papa man Sadio Ndiaye. gaynde la. ci lu wér. kooku magu Eumeu Sène la. kooku magu Papa Ngom la. kooku doomu Ndey Aram Mbay la. kooku doomu Abdou Ndiaye la. kooku du jur muus. li ma ko njëkk a nawee. mooy ba mu takkee jabar sëyiwul. ñun bu ñu juddoo ci këram lañ juddoo. ku moom xar ma nga bàyyi bu ñu. mbonaata xam la ca déeg ba moom muy nuur ba ca ban ba. lii ndemel na fi mbay damaa bëgg nga wàcc sa kàddu. mooy dëgg. kii sa baay la du sa morom de. wallaahi. yaa est-ce que xamante tey danga may am. loolu amante la xol. sam papa même bu ngeen tàggoowee bañaluma la dara. yow nga jëli kii mu am osé toog teg Ibrahima teg ma. waaw heureusement laa mën a wax ba fekk fi Papis ne kon di ngeen def seen coalition contre ñun. xanaa bi yoroo muy xas sama papa. heureusement ma di ko bàyyi. malheureusement kay. yow moo naa moo kuuna la. heureusement ci ñun. moo naa moo kuuna la. yéen waaw yéen bu ngeen heure ah. ah yéen bi ngeen heure dégg nga xoolal fi mu toll nii seen heure mi ngi soog di jot. ñu ngi soog a xam bànneexu waajur. am dama ngeen ne. baay. ñu ngi nii toog. sëb Samba Xoyaan Fatma Ndiaye xaram law be ndeene ci am Demba Ngom ak Demba Ngóor. yàq nga ko nag bañ ko dugalee xoyaan.
kooku lu ko rey Samba Xoyaan lu ko rey lu rey Samba Xoyaan doxaan fu ne doxaan na ba nga xëy gaañu doxaan xam nga lan laa lay bëgg a naan wax Samba Xoyaan yow sama yaay mag bu amee sutura moo ko may boppam wax ci laa mënul di guddal ak benn la néeg ci boppam laa bëgg nga génn ko dem jël néeg bële jox ñu néeg bii nag sa yaay fii wàcc ay waay waa Sicap Mbao Yëmbal Caaroy jàmm gën ba Fass Mbao est-ce que duñ ma ñëw wuyu si buñ la wuy see fu mu jëm meuble bi maa ne nii ne ñaata léegi nag déggoo ma de bu sa bàyyi soxla sama yaay mii namul dara maa ngi koy fayal appartement 150 000 wala sama yaay mii namul dara man bu ma dul togg it maa ngi fexe bay wuti li ñuy togg ñu koy lekk fexe naa bay fay te ndamoo ko bu ma fekkee li ma lay defal mës naa cee teg sama bët wax ko mësul am sama rakk yi may fay seeni jàng kon koo fi indi bañu ma nga am borom kër de parce que lu yàlla santaane la bañu ma ko mais bu ñëwee nañu respecté nañu respecté da ngeen maa respecté yéen ba kenn dee respecté nga mel ne ku nekk ci tànn biir nii di ma yuuxu pour lan la yuuxuma la nii nag laa dëkkee ak ñoom dina jeex nii laa dëkkee ak ñoom day jeex léegi xam nga lu ma lay ñaanaa sëñ bi waaw sama yaay néegam mi ngi ne waaw salon bi mi ngi noonu à partir de tey heure ndogu moom man maa ko wax ni ban koor gi di jeex sama néeg la ñuy ndogu ndogoo sa néeg yéenay ñëw ndogu si yéenay ñëw ndogu si yéen à partir de tey baatu bu gën ma la gisati sama néeg à part heure ndogu yow ko yaa loolu laa am ci yaa loolu réew sama doom du ma dugg néeg ma ak moom vous disposez kër gi fu la neex pareegu ma toog leen toog demal leen ba nga ma dem def taali ji ndogu kër gi fu la neex ngay dugg yow moom yaayee boo yow ki la fi yabal yéen a yem te boo paree nga génn may ma ne sama néegu doom laa toog ma ne wuy ma xam na laa bëgg nga def sa bopp nga sa baatu baay boobu ngay wax waaw boo ko dakkalut ci kër gi seen bàyyi la di nga gis sama yaramu ne yee sama ndey ay waay man tey man bu ma amoon fu ma serate yow boo si nekkoo lu nga gis yow laay gis sa yaramu ne yow yaay booy ay man tey maa wàcc baa ma tef lii mooy yaram lii mooy yaram uy yaay booy la ilaha illa yow yaa dëgër fi yow de boo si nekkoo xam nga lu ñu tal mooy fexe noonu la faje waaye du ay dóor yow booy xam nga lan la man kat sa xol laay benn yoon bi ma benn xaar ndax dégg nga wax ji ay ñu la jóg yow dugal génnul génnul baal ñi seen jikko la ci la ñuy def naa leen boole yéen ñaar kat seen